جاوت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسها وزهزات اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor. tey nag liñ leen indil ñu ngi koy jële ci téere bu ñuy wax durratun naasihin fil waxti wal irshaad te borom xam-xam bu ñuy wax Ousmane ibnu Hassan ibnu Ahmad Ashakir def ko. mi ngay wax ci ngëneelu weeru koor moom borom durratun naasihin nee na jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku bëgg ci dugub weeru koor ñu araamal sa yaram sa wara. mu ne guddi gu njëkk ci weeru koor yàlla danaan ku may bëgg ma bëgg ko, ku may wut ma bëgg ko ma wut ko, ku may sàkku kuy sàkku njéggal ci man ma jéggal ko. mu ne nett nañ ne suhufu Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ñu ngi ko njëkk a wàcce ci guddi gu njëkk ci weeru koor. tawreet ñu ngi ko wàcce ci juróom-benneelu guddi ci weeru koor. suhufu Ibrahim suhufu Ibrahim guddi gu njëkk la. saboor ñu ngi ko wàcce ci fukki fan ak ñaar guddi fukki fan ak ñaar ci weeru koor. injiil ñu ngi ko wàccee fukki fan ak juróom-ñett guddi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor. bu dee alxuraan nag ñu ngi ko wàccee ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor. borom durratun naasihin nee na lii nag maa ngi ko toxale ci téere bu ñuy wax kitaabul xayaat. mu ne jël nañ ci ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonte mu ne sama xeet bu ñu xamoon li ci weeru koor dañ naan ngi at mi yëpp doon weeru koor, ndax jëf ju baax yëpp da cee daje, lu baax lépp daa daje ci weeru koor. topp yàlla yëpp dañ ko ciy nangu, ñaan yëpp dañ ko ciy nangu, bàkkaar yëpp dañ ko ciy nangu, àjjana day xeemeem ñu woor. lii borom durratun naasihin nee na ma ngi ko jële ci téere bu ñuy wax subdatul waa'isiin. mu ne jël nañ ci alxafsul kabir mu ne daawuda at-Ta'i nee na sama bët nelaw daf ma not ci guddi gu njëkk ci weeru koor, ma gis àjjana ci gént, mel ni dama nekk ci wetu benn dex, ma gis ay soxna ci àjjana yu mel ni ay jant seen xarkanam yi. ma ne laa ilaha illa muhammadu rasulullah, ñoom itam ñu ne laa ilaha illa muhammadu rasulullah. ñun soxna yi ñeel nañ ñi sant yàlla tey woor tey rukkoo tey sujjóot ci weeru koor. mu ne lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana dafa xemem am na ñeenti kuréel yoo xam ne àjjana da leen a sopp, àjjana da leen a bëgg. te ci jëkk mooy taalil quraan, jàngkatub alquran àjjana da koy xemem. ñaareel ba ku wattu làmmiñam. ñetteel ba kuy jox ñam ñi xiif. ñeenteel ba mooy ñiy war weer koor. ñeenti kuréel gi àjjana da leen a sopp. lii tamit borom durratun naasihin nee na ma ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax rawnaqul majaalis. borom durratun naasihin nee na ñëw na ci xibaar ñu ne su weeru koor teroo, weeru feeñ, aras day xaacu, kursi yu xaacu, malaaka yi xaacu di wax ne texe ñeel na xeetu muhammad alayhi salaatu wassalaam ci leen yàlla xarool leen yàlla préparel ci ay teraanga. ko defee jant bi di leen sàkkul njéggal, weeru noonu, biddi wi noonu, picc yi sax dañ leen di sàkkul njéggal ñoom xeetu sayyidina muhammad ak jën yi.
ak lépp lu am ruu ci kaw suuf ci guddi yi ak ci bëccëg yi ba mu des saytaani daal ñoo lu sànkul njëgal buñ xëyee nag di bis bu njëkk ci weeru koor yàlla du bàyyi kenn ci ñoom lu dul mu jéggal ko bu ko defee suñu borom wax malaaka yi ne seen julli yi ak seen sàbbaale ci weeru koor yëpp na ngeen ko defal xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. kon ñu noonu kon weeru yëpp weeru ngëneel la borom Duratul Naas yi nee na jël nañ ci Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu mu ne yont bi nee na kenn ci yéen bu yeewoo ci guddi ay nelawam ci weeru koor wëlbatiku yëngatu ci laram wëlbatiku ko wet jëm ci geneen wet day am malaaka maan ko jugal yàlla na yàlla barkeel ci yow yàlla na yàlla yërëm su jugee yéene julli lal ba da koy ñaanal naan yàlla na nga ko jox ca lalu àjjana yi yëkkatiku bu solee yére ba da koy ñaanal naan yàlla na nga ko jox ci yërey àjjana yi bu solee dàll yu ñaanal ko yàlla nga dëgëral ndëggoom ci siraat bu jëlee ndab li di ko ñaanal naan yàlla nga ko jox ci kopp àjjana yi su jàppoo ndox ma da koy ñaanal naan yàlla na nga ko laabal yàlla na nga ko setal ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef bu taxawee nag du julli néeg ba mu nekk di ko ñaanal yàlla nga yaatal bàmmeelam yàlla na nga leeral bàmmeelam yàlla na nga dolli yërmaaneem yàlla na nga ko xool ba tub yërmaane bu ko defee nag yàlla naan ko yow sama jàmm bi féetewal ñaan ma féete nangu loo ñaan ma nangu waaw loo laaj ñu jox la féetewal sàkku njëggal ñu di la njëggal borom Duratul Naas ne lii mu ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Zubdatul Waaxisiin mu ne ñëw na ci xibaar ne bu yowmal xiyaamee weeru koor day ñëw yor melaw wu rafet su jóot ci kanamu sun borom na ko yow weeru koor laajal sa aajo waxal sa aajo teyit nag képp ko xamoon sa àq di la jox sa àq jàppal ci loxoom mu wër su wëree képp koo xam ne joxoon na weeru koor àqam weeru koor jàpp sa loxo ba taxaw ci kanamu sun borom na ko yow weeru koor yi loo bëgg mu ne xanaa ñii nga solo leen mbaxana wegeel bu ko defee nag yàlla solo leen mbaxana wegeel yooyu bu ko defee kenn ku ne ci ñoom ramm ci juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne defoon nañ bàkkaar wala weeru ko ramm ci juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne ñoom ñëpp ci bàkkaar yu mag lañ defoon wala moom waa jooju nga xam ne moom la yàlla solal mbaxana moom jox ko junni xóorul xëy ni kon yëpp ay ngëneel la yu nekk ci weeru koor borom Duratul Naas ne mi ngi ko jële ci Zuhratul Rayaad ba tey borom Duratul Naas nee na Abu Hurayra nettali ne ba tey mi ngi ci Sahih Buxaari yu ne yonent bi nee na man xaama ramadaana loolu mooy ay axyaa layaalihi bil ibaadati képp koo xam ne dundal na ay guddi weeru koram ci jaamu yàlla imaanan ngir gëm ay tasdiixan bi sawaabi ngir gëm yool ba ca nekk waxti saaban ak sellal xufira lahu ma taqaddama min tanbi ku def lii ñu jéggal la jiitu ci say bakkaar nee na loolu mu ngi ko jëlee téere bu ñu wax Masaarix mu ne jël nañ ci Ibnu Abbas mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama
mu ne guddi gu njëkk ci weeru koor day am ngelaw lu ëpp ci ron aras ñu koy wax almasira bu ko defee fooyu garab àjjana yëngatu ñu dégg ca son bu neex kenn mës a dégg son bu mel noonu xóorul xiini daal di xool daal ne yàlla nag ñu may ay borom kër ci weer wi sa jaam yi nga xam ne dañuy woor weeru koor yàlla nag ñu may ci weer wi sa jaam yi mu ne amul benn jaam buy woor weeru koor lu dul yàlla may ko ca soxna urul ay ni yooyu nga xam ne ñooy xóorun maqsuuraatun fil qiyaami kon weeru koor mi ngi noonu weeru ngëneel la weer war na képp ku gëm yàlla mu warmaal weer wi maytu ci ay bàkkaar fexe ba weeru yëpp mu dundal ko ci topp yàlla ci julli sàbbaal fàttaliku yàlla tudd yàlla jàng alxuraan nee na sun borom daa wax Moussa alayhi salaatu wasalaam yonte yàlla Moussa ne ko man yàlla jox naa xeetu Muhammad ñaari leer ngir ñaari lëndëm bañ leen a lor nee na Moussa ne ko lan mooy ñaari leer yi nga jox xeetu Seydina Muhammad mu ne dama leen a jox leeruk weeru koor ak leeruk alquran nee na ma ne Moussa daal di wax sunu borom ne ko ñaari lëndëm yi nag mooy leen mu ne ñaari lëndëm yi mooy sulumatul xabri wa sulumatul xiyam lëndëmaayu bàmmeel ak lëndëmaayu bis penc nga xam ne kuy woor di jàng alxuraan doo gis lëndëmaayu bàmmeel doo gis lëndëmaayu bis penc ba kii borom duratul naas yi ne lii mi ngi ko jëlee ci duratul waxisin mu ne ba tey borom duratul naas yi nee na jël nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu nee na képp ku teew jataayu xam-xam jataay bu ñu waxtaanee xam-xam ci weeru koor nee na ndëggu loo dox ñu bindal la ci jaamu yàlla at ba ngay dem jéego boo seqi rek benn at ci jaamu yàlla ba keroog ngay àgg te yonent bi nee na ku teewee jataayu xam-xam bis ci weeru koor bis penc mook man ñooy nekk ci ron aras nee na ku sax ci jullik mbooloo ci weeru koor rakka boo julli yàlla jox la ca dëkk bu fees dell ak xéewal àjjana képp ku sàkku ngërëmal ñaari waajuram ci weeru koor yàlla dana ko xool bëtub yërmaande te maag moom ñooy bokk àjjana mu ne amul benn jigéen buy sàkku ngërëmal borom këram ci weeru koor bépp jigéen bu sàkku ngërëmal borom këram ci weeru koor yàlla jox ko yoolub Mariama mi ndey Isa ak Asiya mi nga xam ne alxuraan wax ne te waxal nañu ko kër ca àjjana mu ne képp ku ci fajal sa mbokkum jullit aajo ci weeru koor yàlla fajal la junniy aajo yamal xiyaam allahu akbar nee na ba tey ku ci fexe sax ba weeru koor nga fexe ba jàkka xam naa mooy ba courant bareegul nga xam ne dañ daan am taal ay lamp yooyu nga fexe ba indi ci lamp yooyu taal ko ci jàkka ji ci weeru koor yàlla defal la leer ci sa bàmmeel nga am yoolub ñey julli ca jàkka jooju malaaka yi julli ci yow xamalatul xars yi di la sàkkul njéggal li feeg yaa ngi ci jàkka ja xam nga am na jamono njëkk courant bi wutoon nga xam ne jàkka yi dañ daan am ay lampe sondeel ak ay lampe pétrole yu demee noonu kon bu dee jamono ji soo fexee ba jàpp ca courant ba wala fay courant ba rek da ngay am yool boobu lii nee na mi ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Zaxiratul Abidin ba tey borom duratul naas yi nee na jël nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne guddi gu njëkk ci weeru koor dañuy jatang saytaan yi ak ñi fétarlu ci jinni yi ubbi buntu ajjana yi duñ ci tëj buntu sawara duñ ci ubbi benn sun borom guddi gu jot ci weeru koor dana woote ñetti yoon ana ku may laaj ma jox ko ana kuy tuub ma jéggal ko ana kuy baalo ma baal ko bu ko defee bis bu jot ci weeru koor yàlla goral ci junni
ñu mu goreel ci sawara te ñu ñëpp dañoo yeye woon mbugal bisu ajjuma nag saa su ne waxtu wu ne sun borom goreel ci junni ñoo xam ne ñoom itam dañ leen a goreel ci sawara su weeru koor jeexee nag bés ba ca mujj yàlla goreel ca la toll ne lam goreeloon ci bis bu njëkk ba ci bis bu mujj boobu lii borom durutu naas yi nee na mi ngi ci zubdatul waxisin kon weer wi mi ngi noonu weeru ngëneel la weeru xéwal la yàlla nañ yàlla may ñu màng weer yëpp mboolem la ciy ngëneel yàlla buñ ci dara raw yàlla nañ ko woor ni ko borom bëggee lam ci digg yëpp yàlla nañ ko yàlla defal yàlla nañ génn weeru koor wi ak set wecc ci bàkkaar yàlla bañ ñoo toppati dara te sunu ñaawteef yëpp sunu borom soppil ñu ko jëf ju rafet ba noppi nag bu ñu jéggale ba noppi soppi suñuy jëf ju ñaaw jëf ju rafet mu aar ñu ba dootuñu def bàkkaar bu ñuy toppee wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.